daal. bari. bari. mooy nan delloo suñu bopp nag. mooy nan delloo suñu bopp nag. ci yarub kër gi. ci yarub kër gi. léegi nag. léegi nag. sëriñ bi moom. sëriñ bi moom. wàccoo na ak ñun. wàccoo na ak ñun. liggéeyloo nanu. liggéeyloo nanu. liggéeyal nanu ko. liggéeyal nan ko. ñëw na xool si liggéey bi. ñëw na xool si liggéey bi. nan ko may fu mu jaar. nan ko may fu mu jaar. yëngu bépp na. yëngu bépp na de Baye Fall. jërë ngeen jëf. nee jërë ngeen jëf. kàddu yooyu rek lañ ci doon. kaddu yooyu rek la doon jottali moom Serigne Saliou Fall. ndax li tax ma di ko wax nag. ndax léeg-léeg li tax mu di ko wax. bi sëriñ bi ñëw daal. bi sëriñ bi ñëw daal. gis naa loolu moom xaw na maa jaaxal. gis na loolu xam na ni xaw na koo jaaxal ba feeñ ca wax ji. te it xaw na maa tiitloo. te it xaw na koo tiitloo nag. bu sëriñ bi dee tee ñëw. nee bu sëriñ bi dee tee ñëw. boof leen. nan boof. loolu de moo daan am. nee loolu daan am de. ci liñ fi jot a fekkee. ci liñ fi jot a fekke ñoom. daan ko gis. daan ko gis. bu kilifa daan ñëw. bu kilifa daan ñëw. ñëppay sukk. ñëppay sukk. kenn du yëngu. kenn du yëngu. ba mu jaar ci seen biir ba jàll. ba mu jaar ci seen biir ba jàll. kenn du ko xalaatu nuyu. kenn du ko xalaata nuyu. wala nga yëkkati sa kàddu. wala nga yëkkati sa kàddu. waaye yëngu bii ñu fi yëngu tey jii. waaye yëngu bii ñu fi yëngu tey jii. doy na waar lool. nee doy na waar lool. ñu ngi sant nag ñëpp. nee ñi ngi sant nag ñëpp. te ñuy may sëriñ bi rek. te ñuy may sëriñ bi rek. muy gis liggéey bi. muy gis liggéey bi. ak dal akuk teey. ak dal akuk teey. mooy mën a tax mu ñemee dugg ci suñu biir. mooy mën a tax sëriñ bi ñemee dugg ci suñu biir. waaye lii ñu doon def léegi kat. waaye lii ñu doon def léegi. suñ ko bawul kat. suñ ko bawul dey. daañu ñu xañ sëriñ bi ci mu gis sunu liggéey bii. dinañ ñu xañ sëriñ bi ci mu gis suñu liggéey bi. jërë ngeen jëf. nee jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf. sëñ bi gis na liggéey bi. sëriñ bi gis na liggéey bi. waaye manoon na. waaye manoon na. jëwriñam bi mu daan yebal. jëwriñam ji mu daan yebal. mën a dox ba tiim ko. mën a dox dem ba tiim liggéey bi. waaye fi mu ne mënu ko. waaye fi mu ne mënu ko. ndax bu jógee. ndax bu jógee. ma jóg. mu jóg. sëriñ mii jóg. sëriñ Mbacke Fall mii jóg. ñëpp jóg. ñëpp dañuy bëgg a jóg. te kenn ku ci ne ci ñoom. te kenn ku nekk ci ñoom. am na lu ñu la def loo. am nga lu lay def loo. moom mii itam. moom mii itam. dafa am lu ñu koy def loo. moom Serigne Cheikh Fall mii dafa am lu ñu koy def loo. kon bu koy seeti. kon buy seeti liggéey bi. may leen ko mu dem xool liggéey bi. ndax moom moom loolu. ndax moo nee na moom loolu. yéen la ngeen moom. yéen li ngeen moom. yéen a nga ca. yéen a nga ca. yooyu wax leer na de. dinañ ko jëfe de. jeex na dinañ ko jëfe. jërëjëf. dinañ ko jëfe sëñ bi dina jug dem xool ko. waaw bisimilah. waaw. waaye moom fii rek ma am sant bu baax gërëm baax sëñ bi dem li mu def rek loo wax sama xol kenn jóg ndax wax nu tax do wax nu ko waxee wax nu rafet wax nañu ko jëw li wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu jottali ay kàddu yu bàyyi ko si Serigne Amdi Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall mu jëm si jëwriñam ji di Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng xanaa mu jàllale ko rek si mboolem njabootuk Cheikh Fall gi nga xam ne ñoo teew fii di ànd ak Serigne bi liggéey bi Serigne bi nee na teewlu na kàddu yi yëpp nee na kàddu yi Serigne Saliou Fat Saw yi nee na teewlu na ko bu baax te nee na ni ko Serigne Saliou waxe noonu rek la nee na mi ngi koy sant di ko gërëm ci noonu mu ko waxe te xam ne li mu wax lépp lu wér la dëgg la nee na teewlu naat kàddu yi Serigne Cheikh Ngunda mu ne kàddu yooyu de mënutoon a ñàkk mënu ko woon a ñàkk dégg tey jii ndax nun ñëpp maase nañ xam ni Serigne Cheikh li mu wax lépp lu wér la ndax nun taalibe yi dañu koy dund bu wér a wér waaye nee na Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng nee na mi ngi lay jottali ay cantam di ko feddali bu baax ci sa jëmm ji ak njabootu Cheikh Fall gi nga àndal yëpp ndigal lii nga xam ne jaar na ci yow jàll ci murit yi teew ci kanamu sëriñ bi sëñ bi nee na bëgg na ci murit yëpp nee na kenn ku ci ne noonu ko sëriñ Moussa waxee ab taxawaayam ràññiku na lool
ci liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ Muntaxa di liggéeyloo muy ndogu yii nuy togg ndax kenn ku ne ñëw nga fi moom waxtu wu ne di jaayanteeg moom ak di feddali ak di yeesal sag jaayante ak moom kenn ku ne la nga am lépp indi nga ko jox ko sëriñ bi ngir mu defal la ko ci liggéeyub sëñ Tuubaa bii nee na mi ngi sant taalibe yi nee na mi ngi sant bokk yi nee na mi ngi sant ak njabootuk boppam muy rakki boppam yi nga xam ne ni mu ko waxee rek danoo bàyyi seenu njuréel ak seenub cër fële jënde ko ak taalibe di déglu ndigal te fas yéene koo jëfe te sëriñ bi mosu leen a dégg ci dara lu mu leen di tere wala lu mu leen di aaye sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne bëgg na ci njaboot gi yëpp bëgg na ci taalibe yi taxawaay bii nga xam ne am ngeen ko ci bis bii wala sa njalbeen nga ba léegi dara ump ko ci lenn lu ci ne ñi ngi ko koy gaaral di ko ko wax di ko ko nettali mu di ko xam di ko jàpp bu wér-wér lenn lu ne nag lu ci waay joxe nag agsi na fi moom loola mi ngi koy seere lu waay joxe rek mu jëm ci liggéey bi sëriñ bi nee na agsi na fi moom te jot na ci mi ngi leen di sant te di leen ñaanal sama borom kattanal leen te wéral leen te yokk leen ay xéewal ba nu ngeen bëgg a jekkoo liggéey Cheikh Ibra Fall bi ngeen mane ko noona wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw Fall lépp bagage yaa ngi nii de bool yaa ngi nii njaarim jaa ngi nii Tuubaa jaa ngi nii loo fi seen rek murid yi ko findi te jaar ko ci yéen addi Cheikh Fall lañ ko def waaye kàddu yi nga ñëw Fall dugg nañ lool de yaakaar naa boo lëggee dina wuute te fi ñu koy xamee mooy bu sëriñ bi jógee bay fatu ñëpp dañuy tëdd bu sëriñ bi jógee bay fatu boo yëngu seet foo tëdd ñëpp bay tëdd dootuñu taxaw duub nañ ko dootul am nañ ñu jéggal ngir jëmbi Cheikh Ibra Fall ak bëgg rek la waaye du ab xam dootul am su amatul neen bu amatul jéggal nañu bu amee nag baalu ñu jéggal leen ñu mburu maa nga nee di dugg lépp ngi ñëw lii moo jëm Touba lii moo jëm Njaarim nee Njaarim liggéey bi day def toujours dañ koy def ñaar benn Touba ñaar Njaarim benn ngir lañ koy séddalee ca Touba bopp di gën a yaatu ci Njaarim ndax mboolem njabootu Sëriñ Touba gi liggéey bi kenn ku nekk dañuy fexe ba liggéey bi egsi ci yow kër gu dugg rek la ko dalee ci kër Sëriñ Modou Sa Mbacké ba mu jeex góor ak jigéen da kenn ku nekk da cay am ba ni koy egg ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada noonu lañ koy defee Fall góor ak jigéen ku Cheikh Fall yéen ne ko dabul góor ne fa yéen ne ko dabul jigéen ba kër Sëriñ Touba daj kon sëñ am di Fall Modou benn ñu yaa ngi dellu ñaan rek nga gën koo jekku de waaw kon xam naa Serigne Cheikh si Saliou nee na si Cheikh Ndiaye mel gis na ko dégg ngeen kàddu yi dem gi rek a ci des nag buñ ko mën a daal fi ne dañuy tëdd de raab yóbbu bool yi buñ ko mënul nag bu accéléré wala nga corné li nga waxoon fii tebbi ko toog leen ba ñii taxaw wax ni nañ ko defe nii ñu defe ko noonu loolu yow mën a gaañi na tibb jox murid yi sëñ Cheikh mu ne nee na ñaan wute tibbal jox murid yi troisième coupe nga aj baax bi ñaan wu tibbal jox ñu yaa ko moom tibbal jox ñu amin na tibb jox ñu yaa ngi leen lu bari léppay fees ci loolu Cheikh Ibra min faat jaga amin raayo leen toog leen rek leen waxoon de toog leen